gannaaw loolu it dama doon jokkoo ak sëñ Abdou Samad ci suuf ndax yàlla daa dogal tey ma waxoon ko ne danaa ko ziyaare ji ca daara ja yàlla dogal mu jëwuma dem sabab si it mooy ay tolof yu ñu amoon fii ci daara ji ci Aliya te tolof yi jóge ci waa kër sëñ Moustapha Guèye mooma ca Aliya ndax ay ndongaam daal ñoo fi ñëw te nee nañu moo leen yebal ci ab xeex bu amoon diggante sama doom ak kenn ci ay dongaam ñoom ñaar nit doon ay xale xam naa comme sama doom joojoo ko xaw a mën bi mu demee wax ko fa dëgg-dëgg daa yebal ay ndongaam ci li dongaam yi wax ñu ñëw dal ci kaw daara ji lu war a toll ci ñeent fukki nit attaqué daara ji fekk maa ngi toog ànd ak ay gan fekk ay gan bokk na ci sëñ Ablaat mu sëñ Koso mu sëñ Muntaxa ak kuñ naan sëñ Xaadim Jeng mu bàyyi Cheikh Jeng di borom dëkk bee nekk ca boori Tiwaan ñu naan ko Kër Baakar fekk na fiit kuñ naan Jiili Kunta moom it jóge ndànk ñoom ñii lii fi la leen fekk bi xeex boobu amee ba jekki-jekki ma gis mbooloo mu bari ñëw duggandoo ci kër gi bi ñu duggee it fekk ma ci maktaba bi dugg ba ci maktaba bi nekk sama kër ci daara ji bi ñu duggee ànd ak xale boobu maa ngi naan leen lan la lu xew xale bi ñu àndalit ne leen kee la joxoñ ci sama doom ji rek ñu song ko ñii yore ay yet ñii yore ay chaise damitu chaise lu ne daal gànnaay lu ne daal yor nañu ko xale yi booba daara ji comme kër gi ak daara ji dañoo wonante gannaaw diggante bi xale yi di ñëw ñu fa rek fekk daal gaañ nañ ci lu mat juróom-benn nit diggante bi xale yi di jóge ci daara ji ñëw fekk gaañ nañu xale yu bari ba pare génn sama donga yi fekk leen ci mbedd mi ñu nekk fa di xeexoo ba ginnaaw gi la ñu dem bi ñu demee it ñu tëkku daara ji ne dinañ fi dellusiwaat nee nañ nag tas nañu ñetti daara fii ci Aliya ñoom ñoo ko wax bi ñu fi nekkee loola sama nopp moo ko dégg waaw bi loolu amee it ñu dem man ma dem gendarmerie ñu ne ma da ngay dem yóbbu xale yi ñu gaañ def certificat médical bi ñu demee it kenn ki am na certificat médical ñaar fukki fan ak benn 21 jours ginnaaw gi ma yóbbu ko gendarmerie xam naa gendarmerie bi it ni mu doxee daa mel ni xawut a ñeme ci mbir mooma négocier daal la doon jéem a sàkku xale ya nag ba ñuy dem tëkku nañu daara ji ne dinañ fi del siwaat te nañu ko waxee noonu lañ ko defee ca guddi ka daal ñëwaat nañu ba ñu julee timis ba noppi rek ñu defaat mbooloo mu bari di ñëw waaye fekk na sama xale yi it waajal leen ñoom it waajal leen ma ne leen nag diggante rëddu kër gi ci mbedd mi ak rëddu jàkk ji loola ci sama territoire la bu leen gàttandu ndax damay def naa plainte te bëgguma sama dëgg ngeen yàqal ma ko bu leen gàttandu waaye ku leen fekk ci territoire jàkk ji nga xam ne daa nekk ak daara ji diggante boobu moom miir boobu bu leen ko weesu te ku leen fa fekk rek jëflante leen ak moom ginnaaw gi it laa woo chef de quartier bi fi ne dem gendarmerie ànd ak waa gendarmerie ñëw gendarmerie dem na fa ginnaaw gi la fa yebal doomam ak ab jarbaatam ak benn sëriñ buñ naan jaxate moom xamante woon nañ sax ku baax ñu ànd fi ñëw négocier daal la ñu def waaye nag dem nañu sànq la ñu dem man nag li ñu ci fas yéene woon mooy suba ndax woo naa procureur suba nee na naa dem pour def plainte xam naa ni mbir mi tasaaroo na pour ku dégg rek nga xam ne daal nii la demee gaañ nañ fi daal ay xale tëkku nañu it ne dinañu ñëw te ñëw nañu waaye fekk na sama xale yi toog di leen xaar waaw nañ ñu bette ci suba mu jëwul demee noonu ci ngoon gi lii daal moo xewoon ci daara ji moom nag ñi nga xam ni ñoom ñoo ko xam yàgg fii ci Aliya ñoom ñëpp bi ñu fi ñëwee ndax sëriñu daara yu bari ñëw nañ fi ci ngoon gi ci guddi gi bi ñu déggee lii ñoom ñëpp nee nañu nii la fu ne ku ne jaar na ak moom fu mel nii waaw am na ci ñu ci seede ñoo xam ne bëgguma tudd seeni tur waaye nee nañ jaar nañoo ak moom fu mel nii pour mbokk yëpp xamee ko noonu incha allah jërë ngeen def Abdou Lahad Sané la